ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp ak ETDR du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moussa Dino Moussa daal du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla fi yàlla def jàmm tey nag ñu ngi fii si nu mu tudd Thier Sicap Mbao ñëw seet si ki xam te ne moom mooy Mama di ko félicité waat nag bu baax a baax a baax a baax di ko félicité muy ci combat bii nga xamante ni moom la jógee mu nekk journée boo xamante ne journée alburax kon ni ma ko waxee rek wax dëgg yàlla Mama Lamine li may wax rek nee naa tey lamb rek koo faral wax dëgg yàlla ñu gis ni tey dafa wane jom wane fulla wane personnalité franchement di ko félicité bu baax a baax a baax a baax di encouragé ki nga xamante ni ñi nga xamante ni rek kon ni ma ko waxee moom dañ koy félicité duñ ko encouragé di félicité nag ki nga xamante ne moom mooy Sokh moom ñu ngi koy félicité gis nañ tamit lamb ji tey ni mu ko abordé c'est normal parce que dafa jógee si défaite mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla il na état de forme Pikine am ci moom yaakaar franchement mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex na bëri nañ ko pare nañ ko def nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy ci fair play di félicité rek ki nga xamante ne moom mooy Baye Alé Ndiaye di ko félicité waat bu baax a baax a baax di félicité ki nga xamante ne moom mooy Grand Aziz wax dëgg yàlla tey journée bi moom rien à dire encore une fois di félicité Balla Gaye di félicité ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine Mama Lamine nag fekk nañ ko bu sonn mais mënul ñàkk dañ koy bàyyi bu ñu mbokki internet di waxtaan ak moom saafonte ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam ñu ngi lay nuyu Mama. waaw Fatma Dieng maa ngi lay fay di wax onze billah bismillah ina wala yàlla jërëjëf borom Tuuba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonentam bu tedd bi di gërëm suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Sëriñ Abdourahmane yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg bi loolu te ànd ak wér di ñaanal suma papa ak suma yaay fu ñu nekk yàlla na leen gënal fi ñu jógee waaw di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu sama waa koñ waa Sicap Mbao waa Diamaguène waa Télé Mame Diarra waaw Télé Karo Sam-Sam ñëpp maa ngi leen nuyu waa Fora di leen sant bu baax di leen gërëm di leen nuyu bu baax di nuyu Thier di nuyu seen caméraman yi jërëjëf waay. Mama fi may njëkkee ak yow ñu gis si Mama dafa def retour mu jël ki nga xamante ni moom mooy Sokh ñu gis Sokh ñu ko fi bàyyi dafa bari te nga def retour ci Sokh Mama dafa lu mu doon wane choix boobu lan la yàgg Sokh. waaw mais dara nga mën moom wax dëgg yàlla man adversaire moom bu ponkal ak bu rëy ak bu ndaw man yooyu amu ci problème parce que bëri naa avec Youssou Ndour bu Balla Gaye Sokh loolu la ko ëppale bëri naa avec Bour Sine Sokh loolu la ko ëppale waaw xëy na nag ni mu demee la rek moo tax nit ñi di ma tiital ay adversaires yi nii ni man wax dëgg yàlla man rek mën naa lépp man kese Mama kese bu mel ni mu war a mel nekk ci lu mu war a nekk
mën na lépp billaay wallaay. développé dafa gaaw maama voyage ñëwaat état bi changé maama esprit ñëwaat esprit sportif bi ñu gis keroog ba nga da nga jàkkaarloo ak moom ñun ñëpp jox favori ki nga xamante ne moom mooy Sokh favori bi mooy que ni Sokh peut-être état de forme tey maama ñu gis ni tey li mu indi mais tey ba nga defee seen première face to face yaa ak Sokh. waaw parce que biñ defee premier face to face wax dëgg yàlla kenn rek laa ci dégg muy wax muy suma papa Père Dafa Gueye waaw mu xool ma xool Sokh ne Sokh moo gën a nekk ci forme bon du coup awma ci lu ma naqari mais awma ci tamit lu ma neex parce que ñun ñaan ñëpp ay doomam lañ man am na ñu ma àndal moom Sokh am na ñu ma àndal loolu day déstabiliser supporter wala muy déstabiliser mbër. waaw kenn gënumaa ñeme entraînement kenn gënumaa ñeme dara man lépp laa ñeme ragaluma dara man lépp laay def sama xol mën na ko xam nga te am na loo xam ne tamit buñ ci dem ñuy séntu koy jël pay man du ma jël sax ndaare parce que maam Serapha mais nag xëy na lii la suñu borom namoon Sokh aussi tamit maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax ah sama nit la sama xarit la làmb la woon xam nga ñu war ko bëri ci fulla bëri lañ ko ci fulla bu fayda yàlla nii la ko dogalee làmb nag lii la da ngay daan baa nga daanu baa nga mat si nii waaw yeeyoo ma ko mais làmb ñu ko jox kon nag dañ koy santé rek te waajaat xaar leneen quoi incha allah Dubaay amu fa 1 mois sax ay 26 jours laa fa am waaw ma ñëw fii contact man ak 12 ans ñoo doon contact sama benn gaañ boo xamante mu ngi fi kii Bosco Sow mu laa doon contactal ànd ak physique Demba Marigo aussi tamit mu ma doon entraîné waaw di ma jàngal boxe di ma def lépp wax dëgg yàlla. kon maa ma entraîné wul Lansar. non dama privé woon jéem dem ci àll bi préparé yow parce que si laay ëpp conscience tranquille quoi waaw parce que combat bi diire boobu ba tax ma mën a ñëw Lansar xam nga loolu moo tax ma dem en tant que gars yi. d'accord mais ñun dañuy ñëw très rapidement ci combat bi maama ñu gis ni bañ gisee état bi gars yi dañ ne maama dafa développé entraînement bi nan la demee woon. non entraînement moom góomu xol la rek waaw day métti mais boo ko waxee rek day ñëwaat ay jàmbaar lañ te am nañ jëm am nañ fulla waaw li ñuy xaw a gën a kii rek mooy xam nga waaw ñàkk conscience bi tranquille mais buñ ko amee moom wax dëgg yàlla non dara mënuñoo jaaxal waaw parce que xam nañ lu neex xam nañ lu métti te nit ki lay may ndam yow ñu ci loolu la ñuy dox waaw combat bi nag duma la fenn ñi ma ci seetaan dafa bari. combat bi. waaw ñu bëri dañ ma ci seetaan di xool fu may mujjee affaire mais gis nga li ci yàlla na moom. d'accord. waaw mais nag sant yàlla bu baax a baax a baax. waaw mais nu tuddee seetaan dañoo jàppoon ne Mama Lamine day ñëw du indi ndam wala Mama Lamine combat bi du ko réussir. waaw bu du ko réussir bu demee dañ koy daan tout ça bu jël socc seen bëñ yi di xaar xam nga. di leen di gis di leen dégg. waaw di leen gis di leen dégg te ñoo xam ne boole woon ñii la da nga naan du dëgg. mais nag xam nga c'est ça la sport. àdduna ñëpp kenn mënul laaj ñëpp kenn mënul wax ñëpp a mu bëgg. di ko ñii lañ lay bëgg ñii la bañ mais ñi la bëgg da ngay maslaa ak ñoom. nga ni bëgg quoi mais ñi la bëggul da ngay maslaa ak ñoom ba keroog ñu lay bëgg. waaw ndax man wax dëgg yàlla yéenoo ma kenn lu bon lu baax laa yéene ñëpp te lu waay am yéene naa ko. waaw ñu sa xel tool nag ba nga koy doxee maa ngi la koy ñaanal suñu borom génne la ci quoi mais man wax dëgg yàlla yéenoo ma kenn lu bon. ñu ñëw ci combat bi Thierre dañuy ñëw ci combat bi Mama ni nga bëree kon ni nga wax am na ñoo bett mais Mama tey jàppoon na ni sax moom day daan sa gëm-gëm tey bu ñëwee ci combat bi ngeen leewatoo lecture de combat am na foofu. non parce que moom xam nga ponkal la. te gars yi neneen ponkal la te li ma doon wax mooy ko demal ak moom gauche demal ak moom droite boo ko jamee ku bu ñëwee song la xam nga loolu moom mooy loolu mais. koo xam ne yow leen ëppoo ko doole moom ëpp la doole non kooku jarul nga ñu dem fenn da ngeen di taxaw samp jaaga rek doole non doole la doole kay moom wax dëgg yàlla moom mënu mu ko ëpp sax non a jàppante ne ñu wure bëre xeex waaw léegi nag loolu ku la doole doo ko def dëgg yàlla mais gis nañ fa ay action yoo xamante ne Mama mënoon na koo réussir Sokh moo diis wala li nga doon tànte li nga bëggoon nga am. non xam nga ponkal moom wax dëgg yàlla li ñuy wax rek xajul ci yéen
te ku jël loxo moom jëmale ko sa kanam moom daa bëgg nga gumba wala nga bëgg nga jaar te ginnaaw dóor naa moom obligé na la taxaw ximmali ko waat waaw il faut ma taxaw def benn 30 secondes mais ñooy gis loolu rek man dama gisoon ni loolu noonu bu yombee dama koy def sur le sang mais yombul woon parce que genre soq yi booy bëre ak ñoom mënoo ñëw rek jàppaleen ni dagal leen waaw il faut nga xeex ak ñoom mooy loolu def nañ yëfu jàmbaar daal def nañ yëfu xale waaw jàmbaar la moom it maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax suñu borom kàttanal ko dooleel ko jàmmal ko incha allah. ñu gis da ngaa bëre ñu séparé leen nga ñëw taxaw ne bu jaree bakkan bi sax dama ko ci teg loolu lan moo taxaw nga ne bu jaroon bakkan bi rek dama ko ci teg. waaw parce que li ma la wax fii sànq mooy maanaam ñëpp mënuñu laa boole bëgg am na ñoo xam ne da ngay jëflante ngir ñoom waaw parce que ki jël bëj soccam di socc ay bëñam di xaar xam nga kooku da nga war a reyante ngir moom ki la bëgg nag amul ci yow saga waaw kooku rek war na tax yow bu doon da ngay dee sax daanu wala nga dee bañ a daanu sax da nga koy def waaw ndax ñoom dañuy dégg lu nekk waaw te ginnaaw man maa tax muy sama jëmm ji kon du ma mën aussi tamit man lu def lu satisfaire leen ci loolu voilà. ñu gis ni match nul am mais say supporters ñëpp du jubilé mu mel ni dafa da nga doon bëri tey combat ndeysaan ñu gis ñëpp ñoo am ñeewantal ci Mama Lamine loolu tey lan la rek. waaw mais loolu moom dara moom loolu moom pour man xam nga affaire àdduna rek fii moom nit loo ko won loolu la lay jàppee waaw moo dëgg yàlla nii laa mel je suis naturel waaw amul télé amul ñàkk télé nii laa mel je suis naturel waaw li ma mënul def am na loo xamante ni xam nga mu ngi sama biir xool te nag loolu ku ko laal di nga xam ne kii nit la waaw am nañ yërmande mën nañ kaf mën nañ foo mën nañ ree mais am nañ leneen lu nekk suñu loo xam ne bëgguñu kenn laal ko waaw mooy comme ni la wax rek xool nit kii ñëw leer na kii yàlla da koo dimbali pour mu war a tekki nga ne du fi tekki dafa war a am dimbali famille nga ne du fi am waaw ñooñu foo jaar reyante ak ñoom waaw parce que benn doom bu nekk ci kër war a jàppale ay famem jàppale ay xaritam yow nga taxaw ne du fa am loolu day métti ci xol bokkoon na ci lu muy gën a toog di ko xalaat wallaahi bokkoon na lu muy xalaat parce que xam rek pour man nit soxorul quoi waaw xelam lay demee rek mais pour man nit soxorul mais nag lii nag gën na maa yee ci sama life gën na maa yee gën na tax may xam may kan te nag samay supporter ngay wax tey laa leen gën a jàpp tey wan na ma ne ñun yow lañ am waaye man it nag war naa leen ni man yéen laa am waaw man nag maa ngi sama koñ maa ngi sama tàngoor ñibbisi naa samay mbokk wasalaam. match bi ba jàngat ni dara xanaa gën a góorgóorluwaat rek ginnaaw làmb boo xam ne da nga ko war a jël ci ay 5 mois 4 mois nga dem jël ko ci 2 mois mais bon boo ñëwee trouver ci lii da ngay gën a góorgóorlu rek gën ci nekkaat rek te xam ne xam nga ndox du bàyyi yoonam quoi waaw làmb du bii day xëy rek wasin waaw ñu ngi toog di xaar. Mama Lamine niwlu bi kay génn nañ ci. mais bu bees ñëwaat na de. waaw Mama Lamine bi waaw. bu bees moo ñëwaat bees tàq bu wow kong bi. waaw bu wow kong bu xeere bi. bu xeere bi mu ñëw. waaw ñëw na ni. mu nekkaat ni. mu nekk ni. kon booy am nañ problème de. non bu ma demee ba ñëwaat kay la ñu am problème. waaw. mais instant bi da nga bëri sopp ñu ba tey gars yi gis nañ vidéo yi gars yi di dugal ay am na booy yu saf yi fi nekk am na ñeneen. booy yàlla. booy saf yaa ngi xam làmb ji moom léegi booy yi ceer ñoo ko yor. booy saf yaa ngi booy du ma lim kay ma xam booy may wax bu baax. booy saf yaa ngi booy yi ngay wax ak garaay yi yëpp ku ci ñëw pare naa. pare nga. Maama dawul day naaw de. dawul day naaw. Maama dawul. billaay wallaay Maama boo naawee foo jëm. non mais booy naan day daw rek. amul arrêt man am naa arrêt mais damay naaw. waaw. léegi fi may jeexee nag yow xam naa da ngaa sonn dañ fiy ñëwaat def benn émission bu yaatoo yaatu ndax da ngaa sonn Balla Gaye Tapha Tine combat boobu gis nga ko nu mu demee. waaw sa waaw kon ñëwoon. non bëgg ma déglu la booy yi ak garaay yi ku ci ñëw baax na. man fu mu ne nii dama bëgg a attrapé waat niveau bi. kuy Birima. ah. Jackson na ñëw. Birima na ñëw. la.
moom la Youssou Ndour di woy wu yow Birima. waaw foo yendu ma yendoo naan na ñëw man dinaa ko yendul te du naan. Birima mën nga koo enquête. waaye yow. waa ne yow woo weef nag de. bu xeere bi sax ñëwagul. waaw te moom Birima instant bi daa gàddaay la doon ko yóbbu gàddaay. lan la sax. ah lan la ko daane ah. gàddaay de sax moom dem na. ah mais man bañu ma ko ne na ñëw wër na Rasulaay. mbër yooyu yëpp nañ ñëw. Diène Kaïré na ñëw. Fils de Balla. Fils de Balla non Fils de Balla sama xarit la quoi. Fils de Balla sama xarit la vraiment. baax na. Jackson baax na ak kan jeex na ndax yéen booy moom doo bëri. waaw Lac Rose xanaa du adversaire. Lac Rose. waaw Rosé bu Rofas. du ma bëree kan ngay wax léegi Liss. waaw moom doo bëri moom. lu laay bëree Liss Ndiago. dama ne booy yi dama am ñaan man ko Liss moom doo bëri. waaw lu may bëree Liss yow Liss di doomu jàmm gën di suñu fierté. mais da nga ne bëgg na Lac Rose. pourquoi pas xanaa Lac Rose mbër. Lac Rose moo daan Birima di. waaw. waaw ku ko supérieur kay mën naa ko jël loolu de problème. te Lac Rose xam naa ne moom amul problème moom bëreeg man da koy neex. d'accord léegi Balla Gaye Tapha Tine combat boobu noo gisee. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëgmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem ñàkkurab dem Diamniadio dem golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne